waaw ñoo ngi ni ci huitième de finale yi jël nako la ci ne warna ko nombo waaw warna ko nombo oh daan nako waaw waaw say bañ na faxat nako bu ñu suma tege suma dege parti oh arbitre sifé na waaw waaw bak nako jël nako oh daan nako daan nako song mo nek ci souf wa bañ na re bañ na de say jog na bëgg daw mu japp ci ngëmb bi wa wa so so xone oh so so xone dañ dañ na wa wa Now I'm gonna